dal leen ak jàmm Sénégal nag bokk na ci loo bi nga xamante ni si nag dañoo jokkalante wàllum courant fii ci réewum Afrique nag le Sénégal dans le lot Direct News xëy na di ñu ko yeggee ne interconnexion nag boobee dina tax rek boo courant nag dootul nak ci réewum Sénégal yéene kaay bi ne nag am na jéego bu rëy boo xamante ni def nañ ko ci nag directeur ba di Pape Mademba Bitèye moo ne àddoo ci biir yéene kaay bi si jamono joojee nag beneen jóorin bi àddu nag di recadré ki nga xamante ni si moo di waa France 24 moo di maître Moussa Bocar Thiam ne nag France na mu taxaw ci réewum Sénégal rawatina France 24 jékkul jaaduwul nag si wàllum traitement information yéene kaay bi ne nag fi ñu doon ni daanaka nag France boobee ak Sénégal neexatul enquête yéene kaay xëy na di enquêté ba dikkaat ci relation bi dox ci diggante Macky ak Emmanuel Macron yéene kaay bi ne ndox am na ci gaz bi ndax gaz boobee nag neexatul ci diggante nag Macky ak Macron pour ne pas dire que ne Paris Dakar mbir ma moom doxatul na mu doon neexee bi lépp woon nag neexeetul ko noonu yéene kaay bi nag xëy na fësal ko nataalu Macky Sall ak Macron ñu jàkkaarloog mel ni nag ñoo xamante ni si ku nekk am na loo yoreel sa morom Walf Quotidien si jamono jooju nag ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi nga xamante ni ca la ñu dëgmal Macky bëgg na son nombre nag maanaam koo xamante ni si mel na ni moom na muy doxale noonu la doon doxale yéene kaay bi ne noonu la Macky Sall bëggee le regard yéene kaay teg regardam naka ci nga xamante ni si moo di Souleymane Ndéné Ndiaye yëkkati na ay wax naka jéppi ko naka jox na ko suñu naataango yi la mu xamle rek moo di élection yi nga xamante ni ca la ñu jëm lay jaadu rek te jekk nag moo di fexe rek bu bàyyi ñëpp ñu bokk ci boobu la élection ndax Souleymane Ndéné Ndiaye ci biir yéene kaay bi nee na am na fooy toll naka ci àdduna ak si wàllum sa dund dangay jéggale naka tey baale nag yéene kaay bi xëy na dikkaan ne an moo tax rek ñu mën a amnistier Khalifa Sall ak Karim Wade bëgg a bàyyi ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ne nag loolu buñ ko defee dafay mel ni nag dafa am loo xamante ni si ñoo ngi koy doxal te nag neexul ñenn ñi tribune yéene kaay ba tey Souleymane Ndéné Ndiaye moomee la xëye nee na loolu moom xel mënu koo nangu nag bàyyi Karim ak Khalifa Sall ba noppi nag bëgg a écarter nag Sonko loolee moom buñ ko defee nag erreur gënu koo rëy la tax kon ba Bougane Gueye dañ yëkkatiwaat ay kàddu nee na loolee moom buñ ko naree def fi ñu toll nii nag la ñu war a obligé Macky Sall rek moo di mu organiser élection yoo xamante ni si ñëpp a ci war a bokk ku nekk rek war nga see mën a gis sa bopp ki gis boppam ba jël loxoom yëkkati ko nag bëgg a jiite réew mi moo di Aïda Mbodj moom nag daal dinaa officialiser candidature am la mu bëgg rek moo di doon présidente de la république nag moom Aïda Mbodj gannaaw bi nga xamante ni fësal ne ne dafay bokk ci boobu la jongante bés bi le jour dikkaat ci projet de texte ak privilège du chef de l'opposition tel un président le chef de l'opposition nag ci rang président institution ak ressources financières suffisantes protection diplomatique ak physique ne nag dafay ñàkk statut bi nga xamante ni si gannaaw bu mu rejoindre li nga xamante ni moo di majorité s'abstenir ak recours yu jëm ci violence comme mode d'accès nag au pouvoir yéenekaay bi nag xëy na seetal nag ñeent nataal nag Idrissa Seck Khalifa Sall Ousmane Sonko ak Karim Wade yéenekaay bi dikkaat ci explication jëm ci Abdoulaye Dièye ak Maïssa Diakhaté jëm ci conseil nag constitutionnel ak professeur de droit yi ñu jógee loolu dal ci Le Soleil yéenekaay mi dikkaat nag ci aérogare nag bu AIBD nee nag étape bu yees nag jëm ci terre boobee ndax inauguré nañ ko niki ay bés bi ñu génn nag infrastructure boobee dina connecté aéroport bu Diass nag ak li nga xamante ni moo di grande gare bu Dakar nag la Zambie ak Ouganda ñoom nag dugg nañ ci école boobee ngir fexe rek ba modèle Sénégal boobee ñu mun koo def seenu réew mi nag ak élection présidentielle mi ñu dal day jëm nag bokk na ci nag li nga xamante ni si moo nar a tas parti yu bëri bokk na ci nag parti socialiste yéenekaay bi ne daanaka moo ngay xeeñ nag tas gannaaw bi Macky Sall nag ne du bokk nag ci élection yooyee yéenekaay bi ne parti boobee nag daanaka mu ngay yëngatu bu baax ndax na mu doon neexewutu ko ndax jamono ji nag xamuñu ban tànk lañ war a feccee Macky Sall kay fintooni yéenekaay bi ne moo xamul ban tànk la war a feccee ba tànn rek ki nga xamante ni moo ko war a wuutu bu dee Amadou Ba nag nee nag atul ak ngir primature Boun Abdallah Dionne nag kookee dafa loyal lool Abdoulaye Daouda Diallo l'homme de confiance la ko yéenekaay bi tuddee Aly Ngouille Ndiaye nee na la rigueur Amadou Mame Diop nee na le défaut constitutionnel ñooñu ñëpp nag taxaw ngir rek ku nekk am na critère boo xamante ni war nañ la mën a tab rek ngir nga wutu fi nga xamante ni si moo di Macky Sall moomee l'Observateur yéenekaay ci la xëy nag ak moom nee na président boo xamante ni si ak ay dossiers mu war a vide bokk na ci tâche yi nga xamante ni si moo fësal rek ci Macky Sall mi la yéenekaay bi nag xëy na taalam loxo ba daal gémmiñ ga nee na rapport Cour des comptes ak 1000 milliards yi nga xamante ni si moo ñeel Covid-19 réforme FNAC ak IGE suppression nag ak loi liberté cité indépendance de la justice loolu yëpp nag di ay dossiers yoo xamante ni si Macky Sall war na koo mën a leeral laataa rek muy bu ay kaakam di dem bu demee nag ña ko war a wut nag bokk na ci ay jigéen ku si nekk nag yaa ngi fëgg sa dënn bokk na ci Aïda Mbodj ak Rose Wardini ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii nag la ñu bëgg rek moo di fauteuil Macky Sall boobee ñu daal di koy wuutu bokk na ci nag yéenekaay bi ne na soxna yi nag daanaka booy xool nag siège Macky Sall boobee nag takku nañu taxaw nag ngir daal di koy